salaamaaleykum chers téléspectateurs mbokk internet yi yéen ñi safoo baaxoo di topp votre chaîne préférée Fekh TV waa tey nag ma def benn visite lii moom mooy Fekh Talent du ma ni nouveau talent wala genre yooyu noonu mais à la découverte d'un artiste un talent caché laay wax sax waaw nga xamante ni ki nii mi ngi ci yoonam di def son bonhomme de chemin ñu ñëwoon tey seet si ko fas yéene waxtaan ak moom ci carrière ci musique proprement dit mais aussi actualité Ouzboy maa ngi lay ziar. waa mais maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax Cisco di la nuyu aussi di nuyu monde entier di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp di la bëgg bu baax a baax a baax. waa yaa ngi si jàmm. waaw sant yàlla lu ci bari nag ñu ngi sant bu baax a baax macha allah. yéen woykat yi ngeen nekk ay porteurs de voix bu ngeen woyee nit ñi déglu leen bu ngeen waxee nit ñi déglu leen ñu gis dernièrement Adamo topp Titi comme Messi ak Pepe rek. mais man kooku mer naa ko torop. déet waay. non si mais nag benn côté sénégalais yi il faut que ñu bàyyi xel ne ñoom ñooy may yenn nit ñi pour man genre Adamo yi waruñ leen sax déglu quoi si parce que li ma jàpp mooy nit koo xamante ni da ngay wili pande ay nit di génne seeni awra ci biti xam nga ba ci yow ngay génne sa awra ci biti xam nga du tee aussi heure boo nee sénégalais yi nangam taan leen génn dem abonné ji après ñëpp dañuy daw abonné ji kon après am na ci benn côté boo xam ne sénégalais ñoom ñoo ko may quoi ok côté ak Titi aussi maa ngi koy suivre bu baax mais nañu xam ne Titi monument la Titi def na fi lu nekk Titi def na fi yóbbu na drapeau bi fu nekk kon genre Adamo yi waruñu fee nekk wax dëgg yàlla di ko dépasser ci ay yu ñàkk fayda côté boobu conseil boobu dama koy jox Adamo quoi ci mu d'accord ko ak mu saaga wala mu def lu ko neex moo xam. dina la seetaan jàkkaarloo wax ko. pour mu seetaan ko benn conseil la boo xamante ni Adamo pour ma jox ko loolu mooy nit da nga yaru quoi dafa am loo xamante ni du àdduna Adamo su ma juumul maa ngi dégg ne tàggkatu yonent bi la woon quoi c'est-à-dire que boo doonee tàggkatu yonent bi ba mu feer ci yow non doo wili pande doomu Adama surtout ñu la mag damay gis léegi rek ay kaawam yu bari dama koy seetaan kon côté boobu maa ngi ko ciy wax ne ko mu bàyyi ci xel Titi monument la Titi def na fi lu nekk way na fi lu nekk firndeel bi mooy li mu def nii bërki démb mi ngi toj àdduna te dafa mën sama jigéen boobu namu naa ko ndax gëj na noo gisee depuis grand théâtre ba mais maa ngi koy wax ne ko fi mu ko jàpp foofu la genre Adamo yi ay dof lañu quoi jaruñoo bàyyi xel. mais lu ko Titi wax. soppil sa jikko ji xaw ma soo bëggee lan nu mu tudd non dafa neex loolu la c'est-à-dire que il faut que genre Adamo yi il faut nga wax ak ñoom man moom après saaga yi amul problème nay saaga nay def lépp quoi mais dëgg lu xaq walaw kaana murran nit da nga koy wax dëgg saaga yeeg awra yeeg yëpp baaxut pour ma wax la ko nga dégg après nag man moom damay jàpp rek ni boo ma saaga dama lay baal rek mais nga yaru tuuti yaru baax na ci quoi. saaga nga ñuus ko rek. non bu ma saaga ma ñuus ko bu mu dul loolu waxatuñu ko loolu kay dama koy fekk fa mu ne pour muy leer c'est-à-dire que dama bëgg mu changer parce que affaire bi du buzz du tey kii xew lii laay wax wala damay saaga wala lii quoi man gis naa ñoo xamante ni su ma toogee ak ñoom ba Adamo romb leen dañuy vidéo romb mais dañuy gis ni ñuy kii bëgguñu ko seetaan yaa ngi dégg kon loolu warul am frère sans waatal sa jikko xam nga xam ne àdduna yàggul jaajëf. d'accord kaddu yi rafet na kaddu yi nice na vraiment macha allah waa Parcelles dañuy réclamer seen hymne Parcelles. Peya sama dëkkuwaay la fonk naa leen foog ma woyal leen man 1 ba 26 way leen jot na tey sama dëkk laa fi ma màgge laa duma xaar ba lépp neex ma leen di way sama dëkk laa fi ma màgge laa duma xaar ba lépp neex ma leen di way jubilé leen Peya jubilé leen boy bul yàq affaire bi macha allah gars yi yéen a ko déggandoo de belles mélodies une belle voix c'était à la découverte d'un talent incontournable maa leen koy wax di leen wax ne que voilà mi ngi waajal lu doy waar c'était à la découverte
ma ñëwoon fii nii fekk si fii un talent muy Ouzboy PA xanaa di la wax rek lan ngay tàggatoo. waaw tàggatoo bu dul tàggoo maa ngi lay bëggee di bëggee waa Fekh TV yëpp di kontaan ci seet si bi ngeen ñu seet si tey mooy ni ma ko waxee sànq di nuyu suñu DG Serigne Medoune Say borom tawféex ak waa Fekh TV yëpp mais duñu tàggoo nag te bëggewuñu suñu staff sama staff ak ñi may jàppale ñëpp suma famille suma yaay sumay frère sumay mag suma jabar wax dëgg yàlla di bëggee Avenir Group yëpp staff bi musiciens yi di kontaan ci teewaay bi fii kontaan na yàlla na yàlla fay. bu bokk je fais mon travail. merci beaucoup. waa gars yi mi ngi noonu di leen wax rek voilà c'était Ouzboy PA un talent incontournable et incontesté di ngeen découvrir lu doy waar ci moom nii lañ koy defee à chaque fois dinañ dem à la recherche d'un talent caché ñu fexe ba nga xamante ni nii dinañ génnee li ne ci moom ngeen découvrir ko parce que c'est très important di bëggee ñëpp di bëggee Tafa Dabo mu ci sa manager di bëggee sama gars yi ànd ak sama caméraman Mr Zal am out